nga jamono ji liggéey boo ma gisal soo ma woowee dina ma arrangé trop. Bécaye xam nga man tey jii nii pour mu amal sama bopp liggéey sax damay kër di pour am ko comprendre parce que temps bi ñu nekk léegi nii pour nga am fi job c'est tout à fait un problème mais man dinaa xool lépp lu ma mënti def ak liggéey bu ma mënti gis bu dee maçon xam nga ak lu mënti doon incha allah ma woo la comme ça ñu ànd fa parce que mënu ma la gis ci conditions yi nga nekkee ba désespéré xam nga baaxul quoi. gis nga dëkk bii ni ñu nekk wut fi liggéey mu gën a metti may ma ndox ma la parce que soo amul bravo mënoo am liggéey te dëkk bii nii ñu nekk metti na ba fu metti ya moo tax lépp lu ma yoroon jaay naa ko moto bi ma doon cag-cagee jaay naa ko ba ci place bii nii may liggéey su ma gisee client dama koy jaay. non xoolal tout sauf ça bul jaay ay place comprendre yaa ngi wut liggéey ba pare di sàgganee sa liggéey bul def loolu. yow léegi yow dem nga gis maire bi est-ce que. maire nan laa koy gisee nga koy nekk papa man la yaakaar yaay man la yaakaar ma nekk Dakar fii di ko dàq di ko lijjanti lu ma am dugalal leen. Bécaye baal sa xel ba ngay foor gis nga sa yaay amaana gis boobu mu lay gis dina wàññi ci moom bu bari est-ce que yaa ngi comprendre moo sa yaay jureewu la ndax xaalis wala jureewu la ndax leneen ak leneen bëggee lu yaay ci doom dafa yéeme bàyyi demal mu gis la man loolu laa lay conseillé mais bul na ay mun ma fa demee loxoy neen wërsëg mun na la bett à tout moment comprendre nga ni ngay doxee nii di dem sa place lenn ak leneen mën na la bett suñu borom ay mbirum dafa yéeme mais bul ko kal foofu noonu nan ay mun ma fa demee loxoy neen demal mu gis la ok. lu mu gën a gaaw dinaa fa dem incha allah mais tamit lu ma mën a fortaal naa ko fortaal bu yóbbu ko incha allah. soo jugul ba soo for man xam naa maa ngi xëy ngoon dinaa jàll yaa ngi ko. waaw maa ngi ko woon. nu yoon teew ma sama termus ma tegoon fii kan moo ko jël. man maa ko jël café laa ci def mu ngi ci biir néeg bi. fu la ko jox. Paate moo doon xëy rek ma ne naa ko def ci termus bi balaa muy sedd café bi. léegi man loolu lu ci sama yoon nate yéen da ngeen a gàtt xel sax yow ñu ngi lay héberger nga dem héberger jëli sa jëkkër ci àll ba ñëw indi ko fii ci kër ba pare ñu ne déet na waaye lu ñu teg ngeen jël ko ku leen wax ne bagage ci kër gi yéen a ko moom. buri man damaa bu mu amati laa wax bi ñun ñëpp ñoo ko bokk rek moo tax ma def ci café bi. boobu ngeen ñàkk jom. d'accord cette discussion yaa ngi dégg naa lépp tey moom kër gi duñ ci fanaan parce que man mënu boole ñàkk ba pare ñàkk fayda dégg nga ma. déedéet Paate gis nga buri moom mooy wax lii rek mais yaayam duma mës a wax lii man ak moom ñoo bokk benn deret. mais ñu ngi lay dépassé bu dul man mi sax say mbokk commencé nañ la yëpp te loolu il faut que ça cesse. garaawul Paate loolu du dara àdduna la rek tolluwaay rek la lii lépp day weesu. lii du dara buri xale la rek waxi xale rek lay def mais yaayam du ma def lii. yàlla baax na man moom dinaa la jënd feneen fu ñu mën a nekk mais pas fii. yaay Ndo. mooy ça va yaa ngi ko. sant kay. booy lan la lu yërëmtalu nii lu xew. c'est sa copain bi Ndofène. waaw Ndofène waaw. dama bëggoon nga waxtaan ak moom xam nga paas bi su may xëy si sax garaawul su ma ñëwee su may ñibbi xam nga maa ngi dëkk fii ba ñetti mbaar mais dox bi day merci man lool ma bëggoon rek nga waxtaan ak moom waaw may jox paas quoi mais pas bu mooy fayeeku déedéet. booy maanaam da nga ñëw di kalaame pour saa yi di la jox xaalis quoi. non du loolu c'est que xam nga temps yi carénage yi ñu ngi gën a bëri foofu yaa ngi comprendre marché yi ñu ngi ñëw
yaa ngi comprendre. mais lu soo si ay marché yuy ñëw yow da ngay jàng métier yow kii xam-xam bi muy def si yow mu ëpp loolu. dëgg la doo def sax booy nga jéemal waxtaan ak amul may xam moom defal sa xel mi si liggéey laa la wax ngay dijjante ay xaalis xale nga boo jàng métier da nga def métier sa bopp te bañ a dugal xaalis sa xel mi gisee may dégg da nga am fulla si sa bopp dama li naa wax ak moom. nga jàpp sa rek grand booy waxtaan ak moom man bu ma si feeñ waaye xam nga rek dama ko xaw a ruus. booy doo ci feeñ dina wax ak moom daa am ko may xaar kaay am teel ma kii fii rek benn affaire comme ça après su may dem ma mën a passaale quoi. est-ce que bàyyi boo xam bu waxee ma. Ndoof daal ndoof. laa rombee sa bundu kër tàllal. waa yow baa doole nga doo ma sagal nga ne fa laa jóge fekk ma la. looy de saabu looy fat sama nit wala yaram. daa fu ma jëm nii mais maa ngi ñëw. kii yaa xaw ma suwaadu. xale teel yaa xoolal suwaadu de ko fi. suwaadu laay wax na maa ngi si koñ. waaw na yem ci koñ mi ngir yàlla yónni. te ni moom fee la yam. mais foofu moom defoo kii yaa. loolu bëgg naa ko torop. si li ngay macc ma macc. danga mën a ñaan. foo dëpp nga mel ni kuy cax dara la. ay teel te nga jëm ci li nga ne. ñaanal ma jàmm salaam bi. mais na mën a xoolal maa ngi dem. réglé léegi ñëwaat. foo jëm. mais tàmm nga di ma def. ah foo jëm maa ngi ñëw tegal la fii laa jëm. maa ngi ñëw su ma ñëwee rek naa ko tegal yow tamit nag bàyyi ma dem ñëwaat comme yow. Mati yow noo mënee dem dëkk ba ñëwoo woote woo bàyyi ma fii aw ma sa benn nouvelle. ay Astou sama xel yëpp a ngi woon ci yow dem dëkk ba rek nekk ci liggéey ba xam nga dëkk moom dafa bëri liggéey chaque jour yaa ngi xëy yaa ngi wàcc. Mati arrêté la bul ma ko liggéey yow mën nga liggéey 24 heures sur 24 amoo benn temps boo ma messager wala nga woo ma xool si lu ma nekk. ma feebar bi si laa nekkoon yow tamit xam nga ko. Mati ban feebar nga feebar. waaw sama faru rab bi ump la woon yow tamit yow xam nga ne samay morom yëpp sëy nañ te man góor gu ñëw tey bu subaa doo ñëwaat sama faru rab bi dàq la. xam nga ne loolu tamit dafa metti say morom yëpp sëy loolu rafetul xam nga loolu tamit neexul si xol. Mati àdduna bi bu mu la jaay ba nga ñëwee borom jëkkër ndax man maa ngi nii umpale woo ni manqué wu ma dara xumuy ni lépp lu ma bëgg mi ma koy defaral ci kaw ba ci suuf mais yow amoo jëkkër de goro xasu la ndiki gaarawaalewu la wujju peccoor ko xeelu la ndax lan ñàkk doom danga fàtte ni man dañ laa am 3 ans de mariage aw ma doom dafteew ma sama xel sax farlu tey nag. li nga wax yëpp de dëgg la ndax doom moom kenn boolewaale wu ko ci sëy waaye ku ci am tamit bénéfice la metti na torop ndax njëkk yi tamit ak goro yi dañoo xaw a doy waar mais man tamit sama feebar bi war ngaa xam ne dafa metti ndax loo xamante ne tey say morom yëpp sa yow mii bu ma la gisee ngay say sag la. loolu dañ bàyyi seen yooyu tamit mais sa affaire bi demeetul noonu xale yu góor yi ñoo gumbal yi nekkatul farat gis nga sa fin. yaa wax lii. yaa ngi toog sama waaleykum salaam. ça va. taxawal. nuyu sa tante Astou. ça va Amina ça va. sama doomu xarit bi la dama nekkal ci këram kii jikkoom neexuma taxawaalu rek lay def tànk bi nag bu xañ ma jàmm tali bi rek la ko ndayale day xale góor yi rek lay taxawaalu ay kii waale yow xamoo kii kaay wax ji kaay dem ma génne la xam naa ne ba nga ñëwee ba tey génnoo kaay jógal kii baax na ñëw gën a la sonn ba may waaw mais yow saa xanaa yow man dama déménager xam naa da nga déménager moo la doon woo. ah mais sa apprenti bi tey loo xëy suuf. boobu rek keroog laa ko téye fii yedd waxtaan ak moom expliqué ko wax lu ne
ne ko gaan place bi dañ ñu kaa àll nañ jéem a góorgóorlu pour mën a am suñu place su bopp mais booy bi dara mi ngi nii tey est-ce que gis nga ko fi. saa yi benn problème nga am yow yow nga nekk trop si booy yi yow nga soxor si booy yi yow nooy may apprenti bu ñuy xëy si doon jox paas bu ñuy wàcc doon jox paas 200 francs ah bon en plus yow dégg naa booy sax da nga naan ay 6 kudd ay 7 kudd sa waay wuy ma yow da nga soxor da nga nekk trop li ngay wax nii lii dañ la ko wax de. place bi daay nekk chaque jour lii secret place bi la sa waay attention xam nga li bi xew mais toujours maquette ngay nekk comme lii boo ko waxee am na ku la ko nettali lii comme place bi la. lan moo may nettali. nu mais si dañ la ko wax. kon yaa koy def lii ma ne yaa koy def. non booy ça veut dire maa koy def mais booy da nga xam ne booy dañuy jàng métier sa waay gis nga ndaw da ngay fexe ñàkk sa life. yow doo ñu dimbale jàng métier yow bu doon jàng métier da nga egg fi nga booy buy jàng métier ba 200 doo ko jox paas. yow booy kenn war a jox ma leen paas. booy ñaata heure avant ngay door par jour waxal. may jox mais tey pourtant heure avant bi nii may liggéey nii lii ni nga koy gisee 700 la métier fay. boo ko jëndee place su añ day benn place su añ day jeex loolu daal li may tegal man booy wax leen ni que fii nii sa waay mbirum métier la. voilà booy sama gars nga wax naa la li ma lay wax boo ko nangoo dégg baax na boo ko nangoo dégg baax na te du ko trier du denc yow te wuy ma saa wuy ma ay biru bi sama événement bi gars non xanaa du wax nga ko ba pare jëm naa ko dinaa ñëw. mais yow bu doon ñëw rek naa la chaque jour naa la sonal sama événement bi. kon lan la lii. dama bëgg nga waxuma sa gars yor moto yi sa booy dama soxla plus de 30 moto pour jour yi xam nga booy yi ñëw. ah yéen 30 moto nga soxla. mais j'espère que mën nga sol essence. essence pour lan. mu doon ndox leen dawal quoi. si ndox dawal leen nag saa mu doon essence boo leen solo essence pare ku ne nga teg ci loxoom dara quoi. loolu booy laa gis ku nekk kenn wala. non sama loxo nga koy teg lu mu gàtt nañ tee ku nekk 2000 ak taw yu ñu def seen poche. wuy ma dégg nga mais xool muy moto yooyu noonu ñu ngand yu bëri yooyu. waaw. mais sa place dafa daanu rek daa ay liberté laa am yooyu noonu. zéro ma noonu dégg nga loolu rek laa la sax wuy ma am problème ñu mën jaar ak jaase. ay jëndee ako sax. Ndate boole na maa ngi yow tey ci suba war ngaa coow Ndate est-ce que yow xamoo loo def yow Ndate war ngaa coow moom ci ay affaire karaaf ak ay café ak ay suukar ay termus loolu war na la buy na nga xam ne Ndate sama deret la moment bii mu toll duma ko sànni duma ko bumax duma ko bett dama koy téye ndax ba muy metti dafa àndoon ak man ba muy neex dafa àndoon ak man géram kon bu metti dama koy téye ba mu neex bàyyi woo xel sax ci li nga def. jamono bi moo ko laajatul yaay ñun mënuñu sax yor suñu bopp ba yor kenn bëgg ko yor moom ak jëkkëram pour lan. waaw amuñu bagage amuñu dara ñëw tam jël suñu bagage yëpp bëgg ko utiliser pourquoi. déglu ma yow lii man maa ko waroon def ngay kaas ndax yéen ba ngeen di xale ngeen àndoon. ñun attan mës na bopp yaay bay attan kenn dama ne nga déglu ma lu mu am mës na koo bokk ak yow kon tey bu mettee war a ko def nii. maa waroon def li ngay kaas xam nga lu ma bëgg. damaa bëgg nga bàyyi jàmbur ci kër gi lay nekk duma ko beddi duma ko sànni dinaa ko téye ndax doom la maa ko jur sama deret la mu lay neex ak mu lay naqar bu yeboo nga accepté ko. nekk ci kër gi doon def ñett léegi di def 10. nañ def koo yenu rek indi ci kër gi. nan def kii sama deret la. waaw demal àdduna léegi jaxas jàqoon dana nekk seen xel mooy yéen dina bokk ak doomu aadama yi di partager li ngeen am àdduna jeex na ba pare te nit ki lu mu am da ko war a partager ki bokkam ak ki jaamam waaye lii mooy lan la lii lan la. génn di wëraalu rek. pourtant sa kii laa doon ñëw sa place. non wàcc naa depuis sànq. ah lu tax ma demoon géej nii doon féexlu xam nga tey dafa tàng. maa soxla woon sax. ah bon waxal. mooy concours bi ma doon wax maire. waaw. xam nga concours bi jege na ba pare il faut que ma jël ay cours de renforcement même bu dee 2 semaines xam naa sax foofu sama niveau xam naa ne kii na ko mais même bu dee 2 semaines
ma gën a yokk kii moo tax. d'accord mais Alboury yow saa soo wàccee maa ngi lay épaulé di la jàppale kay lan nga bëgg leneen donte mënuma matière yëpp mais lépp lu ma mën maa ngi koy def. non bokkul xam nga kër ga ak situation yi ni nga fa demee kër ga li nga may kii foofu noonu baax na de mais ma mën a concentré wu bu baax mais bu fekkee fële la 2 semaines sax man dinaa si mën a am dara. waaw baax na yow leer na la leen moyen matewu ko quoi. de toute façon suñ demee kër ga après ñu xool nan la ñuy def. C'est vrai dama juum comme nit yëpp mais yow tamit lan lañ lay def ay investigation doo def say propres recherches pour am yow li nga xamante ne moo convenable en fait nañu waxante dëgg juum naa mais je crois que léegi Nord Foire la nekk j'en suis sûr sax laay wax ñu Nord Foire ci benn restaurant. mais da ngay tegaat dara ci table dara ci table bi. waaw benn somme bu nekk pour benn. à cause de toi sa mal compétence sax laay wax Paate ñëw na sama kër lu nekk la ma yàq te loolu c'est de ta faute ndax man rek Paate may nelaw ak may yeewu amul fitu ñëw sama kër di ma wax yu n'importe quoi. de un de deux mooy que rafet de doole ci yow lay dépendre rek nga def ko comme ni mu waree wala sax ma ne comme ni ma ko bëggee ma dooli la dans le cas contraire Jules ñaanalante